Lala,
komana joli be ila aduna komana joli be ila dama tobe digi jor tade tade nelaw jeex xel mi dem ci l'akhirade mo wala man dama xam Salam alaikum wa Senegal. Salam alaikum. Dem comédien la. Di jé won vidéo bi nga xamanténi moy militaire bi moy sama papa ji nga xamanténi dafa dem xaré ji mu ju ci dess ci ñak ci bakanam. Di profito di ci tontu ki nga xamanténi moy mam ngor Diazaka. Mom dafa bëgg buzz, dafa bëgg buzz torop. Amna yo xamanténi kenn duko wax. Militaire ak manam mom lum chargé wu. Nekul di dugg ci biir nit ñi comme le police di liggéey dédé mom lan moy waré fam dem militaire dem ki ni mission dem xara ji ñif ci manam sécuriser population lan moy ki ni yeen ma gëna xam sa da après ça nak mom di leen ñaan yeen tamit yeen yi nga xamanté yeen ñuy sétan téléspectateur ya ba ngi leen di ñaan ngir yalla ak yeen dibi yeen abonné parce que li ñuy def ni xam nga dafa metti quoi ci yeen lañ basé wo ngeen jappalé ñu abonné len ngir yalla ngén abonné waaw merci beaucoup ngén pou len faté pouce bleu bi ba ngén jappalé ñu bu baaxa baax ngén abonné commentaire partager ko fep waaw merci beaucoup def comédien la won gaay jaajeuf war respect